wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéenekaay xëy ndee tàmbale ko enquête yéenekaay ubbil yéenekaay bi nee na njëgu ceeb bi njëgu duulin gi njëgu suukar gi amul wàcce amul contrôle yéenekaay bi ne fi mu toll nii daanaka la gaay waxoon yëpp gaay bogo nañ ko yóbbu ko ca poubelle ba. yéenekaay bi mooy xëy ne tey nee na 24 juin bi ñu dal dee weesu na am na arrêté boo xamante ni si moom la ñu xaatime woon ngir wane rek wàññiteeg njëgu duulin gi njëgu ceeb bi njëgu suukar ci publier ko ba ñëpp jot si ñaari weer si gannaaw gi nag amul lenn loo xamante ni si la ñu waxoon ci yéenekaay nag daal dina am sur le terrain ñoom détaillé naka fi mu toll nii la ñuy appliqué mooy seeni ko prix bopp la ñuy jaayee naka mooy la leen neex yéenekaay bi ne naka fi mu toll la état bi waxoon ñoom tegee nañ ko ne leen ne fi mu toll naka loolee munta ne ino ak waa jàppoo naka di xam le ne prix yi naka la état bi waxoon lu ëpp loolee sax ñu ngi ko koy jaayee fi mu toll nii bu dikkee détaillé yi ñoom naka contredisent nañ ko bu baax a baax wedd nañ ko kàddu yi nga xamante ñoo la jotee yëkkati waaye yéenekaay bi ne la ñu gis sur le terrain moom ak li nguur gi waxoon naka daanaka comme wulleeg ñaali yéenekaay bi ne fi mu toll nii naka daanaka buñ ci waxul naka mbir mi moom dina gën a tàggatémbe ndax fi mu toll nii naka daanaka mbir mi lu leen neex rek la ñuy def sur le terrain ñu wax ci leneen le quotidien ne kaay ak Macky Sall mi nga xamante ne ak ñëpp ñu naantaangoom fi mu toll nii daanaka seenu privilège lañ waroon a am gannaaw bi ñu tekkee seen ndong bu léegi daanaka mbir mi amagul si dara misère dëgg la Macky Sall di dund ubbil yéenekaay bi ne nekk fi nekkoon njiiti réewum Sénégal naka fi mu toll nii moom ak ñamu àndal wàllum sécurité bi nag Macky Sall bu ndëgg nag amagul leen loo xamante ni si jotee si na ko te moom naka fi mu toll nii waroon naa am loolee gannaaw bi nga xamante ni si moo nekkoon njiiti réewum président de la République Sud Quotidien yéenekaay dikkaat ci bras de fer giita ngaas gi dox si diggante naka presse ak état bu Sénégal yéenekaay bi ne na am na ci am ngelaw gu neex goo xamante ni si dal naa ëpp de ndax président de la République Bassirou Diomaye Faye woote na nag ab dialogue bu bees boo xamante ni si dañ koy teg ci table nag waxtaane ko fi mu toll nii ba jàmm ne ñooy nag ministre de la communication moom ni ki tey ji nag la door nag ab plateforme boo xamante ni képp ku yor këru taskaayu xibaar da nga fay dem déclaré wu fi ko defee nag ñu mën a xam ana kan moo di këru taskaayu xibaar ak kan moo ko nekkul li nekk ci Les Échos yéenekaay nag yéenekaay mu ngi ñu koy yeggee moo di ca port autonome bu Ndakaaru ab gestion yorin woo xamante ni si Waly Diouf Bodiang gaaya ñaawlu nañ ko ak naqarlu la ko sooke nag moo di marché agrégé yoo xamante ni si mu ngi koy jël di ko jox ay mbokkam di ko jox ñi nga xamante ni si moo di ay jege ñaaleem syndicaliste nag taxaw temb fi mu toll nii wedd lépp li nga xamante ni si moom la ñu xaatim ci terme de référence yi ci marché boobee yéenekaay bi ne conflit d'intérêt dëgg moo si dal dee am ndax lépp la nga xamante ni moo lalu ci marché boobee ka ko jege nag la ko dal dee jox yéenekaay bi ne fi mu toll nii marché boobee kam ko jox moo di ki nga xamante ni si moo di point focal am nekk itam ki nga xamante ni si jege na loolu directeur général ba de la tax kon fu fi mu toll nii nag bu gaaña nag taxaw temme nen leen nga li nga bëgg a def loolee moom duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg yéenekaay bi ne la xew Cees ku ko dégguti tak gis nga ko ab meurtre boo xamante ni yéeme na lool benn waay ba fa agressé borom jakartaamaan bu dal di koy faat gaaña nag ëlbatiku jàpp ko moom itam dóor ko ba mu ne saay laataa ñu koy sotti essence teg ko pënu naka taal ko ba mu ñor xomm cay Sénégal ak l'accident yi ana kan rek lay jeexagul ndax ni ki démb ci alxames ji yéenekaay bi ne beneen accident bu métti amaat na gën caa tuuti juróom-ñeenti bakkan jot nañ see rot ak ñoo xamante ni si ñoo ngi am gaañu-gaañu mbir mi mu nga xawee foofee ca diggante Ndulo ak Xuru Mbàkke benn camion nag moo fa mbëkkante ak benn minicar ci saa si nag juróom-benn ñàkk seen bakkan ñett ñi nag ñu ngi ñàkk seen bakkan gannaaw bu ñu leen rawalee ca l'hôpital yeneen ñeent ñu amee añ gaañu-gaañu métti ñu roon ca hôpital bu Diourbel yeneen ñaari ca hôpital bu Touba fi mu toll nii mbir mi moo ngi gën a taggatémbe de yéenekaay bi di l'Observateur ne loo ci waxu nag mbir maa ngay gën a yokk ndax gannaaw juróom-benn yi nga xamante ñoo ñàkkoon seen bakkan ci saasa yeneen ñett ñàkkaat nañ seenu bakkan de la tax kon mu noot juróom-ñeent ñoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan ci boobee l'accident yi nag moo ngi jëgal jeexal mbir mi nag ci Sénégal booba ak léegi nag mënoo xëy ñaari ay bés bi tëddee goo benn l'accident boo xamante ni si la muy yóbbu si ay bakkan gën caa tuuti nag fukk dina ko dot yéenekaay bi nag di wax ci Moussa Balla Fofana moomee nag yéenekaay bi ne na la mu àdd nag ci ñiy liggéey ci gox-goxaat yi nee nañ seen grève boobee nag amul leen loo xamante ni si teggu na ci yoon le point actu di kaat ci défaite bi nga xamante ni si Benno Bokk Yaakaar amoon nañ ko si présidentielle bi ndal dee génnu Abdoulaye Diouf Sarr mook la muy bëgg nag moo di Diouf Sarr moo di Macky Sall ak Amadou Ba indi ay explication ci mbir moomee a Diouf Sarr a loolu yéexu dem l'éveil yéenekaay la mu xëy yeewo naka moo di variole du singe naka bi nga xamante ni si laal na Afrique ab urgence mondiale nag la ñu dal dee déclaré mu di jàngoro boo xamante ni si métti na lool te bu la dalee nag sa yaram bi yëpp futu nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii yegg seegul Sénégal nag waaye gars yi nag jël nañ ci ay matuwaay yoo xamante ni si ngir fàggandiku ci boobu lay jàngoro ndax jàngoro la boobu xamante ni si fi mu toll nii baaxul de yéenekaay bi de bés bi le jour di kaat ci leneen te moo di nag njëgu mburu mi gannaaw ñaari weer yi nga xamante ni wàññi nañ ko ñun boulanger nag la ñu bëgg moo di ñu càmbaraan njëgu mburu gi ndax lañ koy jaay ci fanweer nekkul loo xamante ni arrangé na leen ndax jaay di perte rek la ñu def ci jamono ji mburu suukar soble kaani jimbo kañ rek lay wàññeeku Sénégal mbir mangook ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg